comme ni ma leen ko tàmm di waxee beñe dugub soo leen koy defar base bi njëkk bi ngeen war a bañ a fàtte mooy que ni beñe dugub bi sunguf bi du am ceeb du am mboq du am dara dugub kese lay nekk. ñu bëri seen beñe dugub mi ngi yàqoo ci bi ñu commencé di wallu ji def ci ceeb ñu bëri tam da nga leen di gis dañuy bëgg jël araw bi di koy seeyal suñ ko seeyalee def ci ndox bu ko def beñe dugub léegi suñ ko defee mu échoué ñu naan dañu jël araw bi def ko beñe dugub mu échoué parce que fekk na ni araw boobu kooku ko doon ko defar def na ci mboq wala ceeb. donc beñe dugub boo leen ko defee ngeen jël seen dugub sebet ba ngoo ngeen weer ba mu fendi ngeen yóbbu ca machine ba dugub bi kese ngeen wallu ko moom la ñu def nii ñun te soo leen ko defaree mën ngeen ko congeler lii maa ngi ko defaroon ci début koor ga dugal ko sama congélateur bu ma soxlaa damay ñëw ubbi rek utiliser. voilà donc damay def ñaari mesure maa ci dugaloon këyit bi pour xàmmee kaay ko diggante dugub bi nga xamante ni bii daa am farine daa am ceeb ak dugub bi amul ceeb gis ngeen ay astuce këyit bi set la ma dugal ko ci pour xàmmee kaay ay cax ma nga noonu astuce yi ndaw ndawaan yooyu dama leen koy jox loolu xam ne sama digganteeg yéen ay cax donc da ngay def bool bi ba mu fees gis nga ko bu ma defee bool bi ba mu fees yéenay compter dina am ñoo xamante ni bii dañuy nekk ci live bi ñooñu dañuy noter ñu yor big ak feuille di noter bu ñu paree comme ça ñuy bind sali bu fekkee sa loxo jàppul sas naa la loolu dégg nga comme ça di ngeen ko mën a bind ci suuf ñi nga xamante ni ñooy retardataires yi ñu mën a am recette bi voilà donc benn pot comme que man li may defar dafa bëri def naa benn pot duma ci yem leen ma dolli beneen pot waaw loolu da nga koy râpé waaw muy ñaari pot léegi su fekkoon fii laa yem damay def ñaari potu dugub def benn potu farine waaye gis nga ñeenti pot laay ñëw def ma dolli beneen pot loolu mënul ñàkk gis ngeen ko noonu muy ngaati ci sugub bool bi du xooy kii bi beñe dugub bi muy ñett waa indi boobu dee nañ xaj muy ñett moom ak ban non leket bi fii moo ko ëpp muy ñeenti pot gis ngeen ko daanaka salade bi fees na léegi soo defee ñeenti pot li ngay ñëw def mooy daal di farine ñeena ngi noté mën ngeen jël nag récipient bu leen neex man sukub bii laa jël yéen mën ngeen jël kaas bu leen ca doyulee sax mën ngeen jël sukub bool bu dekkee quantité bi ngeen def dafa bëri mais li ngeen war a comprendre rek mooy soo defee bool bi ñaari yoon dugub da ngay koy def benn farine loolu mooy équilibre bi beñe dugub tamit ngeen jàpp ni que ni kenn mënu koo defar ba mu baax te doo ci def farine de blé bi beñe dugub dafa diis farine de blé bi moo koy allégé pour mu nekk beñe correctement ayca léegi comme que def naa ñeenti pot sunguf damay def ñaari potu farine gis nga ko daanaka day ñëw nekk kilo gis nga ko ba mu fees ma sotti ayca defaat beneen gis nga ko daanaka kilo la kon li ngeen war a comprendre mooy que ni li ma jot a sotti ci dugub ñaari kilo la ayca gis nga ko ñu daal di sotti ngaa ci indi loolu nii gis nga ko à tout moment sax mun naa ko yokk ndax Pape Gueye noonu la bëggee dañu dugg voilà mooy def ci muscade moom xam ngeen ko incontournel la ci dañu dugg mënu cee ñàkk moom dañ naan boo ko ci defee dafay kii dafay def saabu mais lu ma recette yi ma xam di gën a supporter muscade dañu dugg ci la bokk dañu dugg dafa supporter muscade ay te gis nga ko dañ ciy def lu tolloog benn comme que quantité bi may def gis ngeen ko dafa bëri ba ñaari muscade day baax dégg nga pour supporter wu muscade bu bëri mën nga def benn mais ba ñaari muscade mën na koy dem ayca léegi comme que ba tey quantité bi ñuy defar dafa bëri lii mooy suñu levure grain xaw ma ndax yéen a ngi koy gis ngeen ko levure grain baa ngi nii ayca léegi levure grain bi dinaa ci soxla ñaari kudd 2 cuillères à soupe ba mu fees gis nga benn kudd ngi nii beneen kudd ngi nii ba mu fees dama def ci sax tuuti genn wàll gis nga ko voilà ayca loolu moo nekkoon suñu levure boulangère tàmm naa di leen ko wax beñe dugub day am levure boulangère dafay am levure chimique def naa levure chimique boulangère bi damay def chimique yéen a ngi koy gis ma def ci ñeent mais levure chimique comme ni ngeen ko tàmmee xamee liibar bu nekk benn lay am mais bu fekkee ni que ni ci beñe dugub la nga xamante ni bi da ngay def levure boulangère respecté code boobu mën na ñàkk donc mën ngeen def boo leen defee kilo ngeen def ñaari levure rek gis nga ko voilà ayca ñu daal di ko ci vidé pot bi moo nekkoon suñu mesure mais pot bi boo ko xoolee ci xayma 500 grammes lay peser dégg nga donc bu fekkee da ngeen jël kilo dugub liibaru farine ngeen ciy def boo leen jëlee kilo dugub def liibaru farine benn cuillère à soupe ngeen di def de levure boulangère ak benn wala ñaari levure chimique
dégg ngeen mais man maa ngi utiliser pot bi ma jël ci ñeenti potu farine mil jël ñaari potu farine de blé ak ci comme xam ngeen ñu dem léegi bu ma defee loolu ba pare damay def suukar gis nga ko kon suukar si su ma ko xaymaa liibar lay nekk léegi gis ngeen ni kon ñu ngi ci même pot bi ñu nattee farine bi. ñi nga xamante ni dañoo ragal suukar mën nañoo def benn xaaj bañam ba pare su saful ñu def ñaari mais gis nga man damay def benn xaaj ay ca ñu dem parce que dañuy wàññi tuuti suukar. fleur d'orange mënul ñàkk ci beñe bi dafa def ci war a am donc gis nga da ngay def gis nga ko fleur d'orange naa ko ba mu saf sax mënul ñàkk. léegi nag ñu jël même mesure bi nga xamante ni bii moom lañ doon nattee farine bi ñu natt ndox mi kon yéen ñi maak yéen ñoo koy nattandoo ma jël ndox mi sotti benn mesure bu du doy gis nga ko moom daanaka kii ñoo tolloo kon pot bi dafa am def ñu def ci benn mesure ndox gis ngeen ko nii ay ca ñu commencé di yëngal loxo yi gis ngeen ko sànq raxas nañ ko ba mu set seen kanam ñi naan utiliser gant ñu bàyyi xel ni loxo yi dañ ko war a raxas ba mu set soo ko jël suñu loxo di ko dugal ci ñam wi su fekkee yow nag da ngay toog sa biir kër nekk jeeg te sa loxo bii nga xamante ni bi moom la yàlla dénk munoo koo wóolu pour dugal ko ci sa lekk c'est que y a problème ngay dégg léegi ku la ni solal gant waa day am tuuti xorom ku wax loolu kër solaay mooy génne guub bi aara daati ñëw jottali ma ko xorom bi yéeyée dañ ciy def tuuti xorom mu génne guub looy togg lu am suukar boo ci laalee tuuti xorom day génne guuba xelay fattu ba doo ko def rek waaye c'est nécessaire mooy comme ni ngay toggee loo xam dafa am tomate nga daal di jékki-jékki xorom mi ngi nii ci kaw fi am na xorom nii ne mooy ni ngay toggee ba si yàgg rek jékki-jékki di togg sa sauce tomate laal ci benn bekk suukar pour lever bi de la même manière booy togg lu am suukar laal ci pincé sel yàq ko ayca comme que li may def dafa bëri xam naa kii moom espèce de pincé la rek espèce de pincé ayca comme que levure bi kiiwu ñu ber ko nii daal di continuer ayca dafa am koo xamante ni bii nag professionnel du beñe dugub la du ma tudd turam waaye moo ngi jàkkaarloo man di ma superviser ndaxte moom xam na ni beñe dugub waruma ko war échoué ndax da ko ma fee ma soon bàyyi dénk ko kenn sax du ma nettali leen ko ci samay laay koo ko def ca nen def ca meew du ma tudd seen tur ay ca mi ngi noonu def nañ benn potu ndox dañuy dolli beneen ndeysaan ñoom ñëpp ñu ngi lay defal kër franc waaw ay ca ñu daal defaat beneen pot da ciy xàcc kon yéen a ngi wàññi ñeenti potu sunguf ñaari potu farine yéen a ngi wàññi benn potu suukar ak genn wàll fleur d'orange muscade yamuñu ca de ñu def levure boulangère def levure chimique yéen a ngi dégg yamuñu ca de may kaay li ndox gis ngeen ni mel donc dañ ciy defaat tuuti kon ñi ngi ci ñaari potu ndox mais yéen man dama dolli benn kaas yéen ci ñaari potu ndox ngeen di yem ñi def ñaari potu ñeenti potu sunguf def ñaari potu farine yéen ci ñaari potu ndox ngeen di yem ay ca bind leen maa ngi seen Alphie Félix Ba waaye ndeysaan li mu bind rëcc na ma liiruma ko mais xam nga dama xàmmee logo woo donc maa ngi ko fay seen maa ngi seen Alphie Félix Ba ma ne ko borom TFM borom Genève neex a fekk Genève fekkuma la fa rek nga di ma toñ toñam lu ma la laaj nga ni ma xaw ma ko wallaay fekk naa la Genève loo xam wax ma bon plan boo xam partagé ko man wallaay te yéen a ngi gis gis ngeen demi pot laa ci dolli mais comme ni ngeen ko xamee bañ a dugub warul dang waaye warul tooy expert bi jóg na expert en bañ a dugub bi jóg na moom bëggul feeñ ci caméra bi waaye jóg na daa ñëw tim ma ñëw xool ndax li ma leen di wax tegu na ci yoon ayca fi nga bañ a dugub moom naqariwul xóoyal ndax moom bokkut ak beñe yi nga xam da nga koy xóoy muy am juru moom waaye doolee koy def nag ñu waxante dëgg doolee koy def bu funkee ba bàyyi dafay gën a liquide donc consistance bi baax na ni maa may kaay xool su tooyee suñ ko noppalee ba pare su woowee tuuti farine de blé rek ngay doon ni mais pour man pour le moment nii consistance bi baax na nii gis nga ko ñii la consistance bi war a mel yéen a ngi gis ngeen moo lay permettre nga mën ko tibb tamit
mën a saaf warul tooy xepp warul wow koŋ gis ngeen ko donc ku bëgg a lekk beñe dugub bëgg a yëg beñe bi yàlla seede na ni génne leen ci nen ak meew beñe dugub du am nen du am meew léeg-léeg na nga gis kuy mënaatu def ko ci mais du ko am beñe dugub farine la soxla levure chimique levure boulangère muscade bu doy fleur d'orange bu doy nga def sa ndox bu sa suukar nga lekk beñe dugub bu nature bu simple bu neex la simplicité dans la cuisine c'est de l'art ayca gis ngeen consistance bi mu am dañuy jàll ci beneen fooy gis ngeen ñi la war a mel